Aïda Sow Diawara di député maire Golf Sud nekk 4e vice-présidente assemblée nationale nekk présidente jigéenu parti socialiste bu région de Dakar nekk vice-présidente mouvement national des femmes socialistes nekk présidente femme Benno Bokk Yaakaar bu Guédiawaye donc fa laa yemale rek présentation yi. waaw loolu moom ci yarin bi la ak ci société bi ndax damay xalaat sama benn responsable bu ma xulooloon ñu ñuy jubale fi ñu dem ñu ñuy jubale timis jot ñuy julli bi ñuy julli comme man maa doon jigéen ma nekk seen ginnaaw dafa tourné ne ma gis nga place bi la yàlla jox mooy féete ci ginnaaw donc nangu féete ci ginnaaw. am naa it sama beneen xarit bu jóge Fuuta ñëw man ko waaye noo leen def ci parité mu ne parité Dakar la yem bu leen ñu dugal ci seen parité boobu. te pourtant am na jigéen ñu nekk maire Fouta donc question bi dafa xóot ci ñun ci dëkku nit ñu ñuul ñi. en tout cas parité bi dimbali na jigéen ñi ci lu bare ndax tey jii quartier boo dem commune boo dem bu dee fanweeri conseiller moo fa am fukk ak juróomi jigéen lay noonu fukk ak juróomi góor. waaye nag pour ñu fal maire moom des na ndax juróomi téeméeri maire la ñu amoon ak juróom fukk ak juróom ñaar te fukk ak juróomi maire rek moo ci amoon bii yoon nag demeewul noonu ndax ki jiitu mooy nekk maire ñu xalaatoon nag ne parti yëpp coalition yëpp doon nañu xalaat bu dee am nañu juróomi téeméer au moins ñu def ñaar téeméer yi wala téeméer ba sax ay jigéen donc loolu la ñu xalaatoon muy ci ñi yore nguur gi ak ci nekk wujje bi wala indépendant yi wala société civile ñu xalaat ko mais loolu amul waaye nag ñu ngi ci yoon bi defe naa ne. xam nga financement campagne électorale soit nga am sa bailleur ñoo xam ne gëm nañ la jàppale nañ la am nañu doole di la financer sa campagne soit. nga bokk ci parti am nga sa leader bu am moyen donc mu lay financer mais en général ñi nekk ci société civile wala ñi nekk candidat indépendant dañuy am problème parce que financement boobu duñ ko am duñu am xaalis boo xam ne dañuy am tuuti la buñ nee bërët ñu commencé balaa ñuy àgg dina fekk ñu jeexal donc loolu yëpp ay frein la yoo xam ne en tout cas pour wut xaalis dañuy wax nag ne liste bi su dee 70 la. kenn ku nekk na cotiser par exemple dara loolu mun na nekk waaye du tax mu mun kii bi bu dee tamit kii la association la parce que tey jii xam nga ne coalition mooy dem bu dee coalition la ñu ne leader bu nekk joxeel nangam yooyu yëpp dina tax financement am mais jigéen ñi en général dañuy am blocage parce que du ñu am moyen financier bu ñuy dem moo tax tey jii ñu war a xalaataat naka la ñuy def pour que jigéen ñi am ay liggéey yu leen di permettre ñu am dara. parce que ñun suñu temps boo amee BPC rek mel na ni am nga licence dañ naan demal jàngale ji wala nga dem nekk sage-femme mais tey jii defe naa ne xale yi ñu ngi am seen i doctorat ñu ngi am seen yëpp di ay jigéen mais en général ñooñu am loolu du ñu bëgg a jege politique bi dañuy toog rek di critiquer te loolu mooy tax tamit du ñu avancer ñun jigéen ñi. c'est que man nekkoon naa bi may nekk maire 2009 aw ma woon xaalis mais amoon naa nit ñi parce que d'abord dama amoon école privée ñu bari dañ fay jànge ma xam parents d'élèves yi te ku amul woon doole tamit boo ñëwee mën a fay ma bàyyi la baal la maa ngi fàttaliku am na koo xam ne dafa war a di fay chaque mois 10 000 mais chaque mois bu fayee ku jee pension 15 000 francs la amoon pension day jël kayitu pension bi ak 15 000 ñëw jox ma ne ma madame seetal li nga moom ci lii nga jël ko. damay rus a jël 10 000 francs yi dama ko naan demal ba beneen weer donc kooku toog na presque année bi yëpp mu jëwul fay dara parce que saa yu ñëwee mën ko demal ba beneen weer donc yooyu yëpp tax na ak parents d'élèves yi may xamanteel duggante ak ñoom te ci localité bi la ñëpp dëkk donc finalement ak xale yi tamit xale yi parce que école la boo xam ne préscolaire la woon ba terminale donc ma am xale yi am ñëpp donc amoon naa fi benn une certaine assise
social xamante woon naa ak nit ñi xam nañ ma ci def lu baax donc ma nekkoon fi jàngalekat ak nekk professeur doo xamante ak nit ñi de sorte que bi nga xamee ne ñu ngi def liste xalaatuma woon ne dinaa gagné xalaatuma nekk maire surtout que maa ngi nekkoon opposition Ablaye Wade nekk fi ak dooleem bi ñu bëggee defar liste yi góor ñi ma àndal man ni dem leen tëdd liste ñu ne ma non ñun de dañuy préférer dem proportionnel yow nga des majoritaire ginnaaw gi ma nangu ko dem majoritaire mais bi ñu gañee ñoom ñoo ñu bañoon dañu ñëw pour nekk candidat pour mairie bi donc ma war a xëccoo ñoom mairie bi te kenn ki nga xam ne moo taxawoon pour ñu xëccoo am kër Almadies donc di invité foofu conseillers yi gañe woon di leen neexal di leen jox lu nekk man ma des fii Guédiawaye aw moon les mêmes moyens mais conseillers yu fa jógee dañuy ñëw am na koo xam ne dafa ñëw ne ma man de diw dig na ma kër neen dina ma may terrain yow loo ma dig ma nekk man de fii ma dëkk nii sama jëkkër ko moom su ma dàqoon léegi ma loué ji kon su ma amoon terrain war la ko may dama koy jëlal sama bopp kon aw ma terrain bu ma lay jox soo ma jàppalee nag ba ma nekk maire lu may liggéey ñu bokk ko mu ne ma lii nag mooy dëgg kon yow dinaa la jàppale donc globalement waxtaan ak nit ñi am nañu bon sens donc ba nga xamee dem nañ ca salle ba ñu voté ma gagné ko fekk na moom rey na ay nagam def na ay bâcham def na ay yëppam parce que wóoroon na ko ne mooy gagné mais bi ma gagné muy bëgg a génn salle bi ma ne ko déet di nga def sa kër yónnee ma ko sama kër ndax man nit ñi bu ñu jógee ñëpp sama kër la ñu ñëw te awma lu ma leen jox kon yónnee ma li nga def mu def ko it vraiment ma ñëw rek jabaram indil ma yëpp ci kër gi donc loolu yëpp day wane ne tamit bien que ñu ngi doon xëccoo amuñu woon animosité. fa nga nekk na nga fexe ba ñu xam la na nga xeex na nga dugg bu ma nee xeex mooy xeex ba jiite lu ñuy def nga bokk ci nit ñi xam la ci lu baax donc tey jii li may wax sama moroomu jigéen ñi mooy nañu xeex bu baax a baax xeex bi mooy loo war a def nga def ko dugg si nit ñi am ak nit ñi jàmm di wax lu baax di dox di xam li xew di ci dugal sa loxo di ci dugal sa gémmiñ mooy tax bu ëllëgee nit ñi gis la fonk la ni ah kii kat war nañ koo teg fi ñu teg waaye boo toogee sa kër rek naan diw laa topp bu la bëggee teg sax nit ñi duñ la fa teg